روضة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بي ني سانتي يالا جولي سي يونت بي نيغي امات كونتانتي اك مبتي ساسونه بو ني دالو سي في دي لين بريزانتي سين ايميشن بو ماك بي دي لي ميرفي دي لا اوما كي دين كوي بريزانتي دي محمود مصطفى فال تاي ناك ما تي اندك سما دومو باي nga xamanteni mom lañu nan borom alquran di hamza fall ndax sunu imam machallah 2.0 seigne matar tay xam nga programme be ko tanch ba nga xamanteni biñu defé sunu concours bi ci télé bi sank ci suba mu am fenen fu mu dem motax tay nak xaritam doomu ndayam kolereem moko remplacer muy Hamza Fall tay moko fi remplacer tay nak ñu am invité tamit xalé bu am solo ci alquranul karim ñukoy wax Mohamed Seck di hafizul quran bu mak di jankatu alquran machallah yalla may ko ci lumu mayul lumu barewul lum ko may ci ay moromam ndax nim ko beugé ak nim koy nim ci nap nabé ak nim koy jangé koko di Mohamed Seck tay kon mom lañuy dalal di wax rek ni bala ño tambalé ñu ngi nuyu ki nga xamanteni moy suñu PDG señ Alou Ndjay di nuyu ki nga xamanteni suñu directeur moy Dame Ndjay ak Souleymane Khariba di directeur de l'information di nuyu ci kaw le grand réalisateur Babacar Niang di nuyu Mohamed Touré technicien bu mag bi di nuyu ki nga xamanteni moy Youssoufa Gueye nak mom mo nga xamanteni mom mo directeur télévision bi di nuyu ñepp ño xamanteni ñu ngi top émission bi sa su ne rawatina ñi nga xamanteni ñom lañ ko parrainer ku ci melni Safwat Ibrahim l'ambassadeur de la Palestine ak Cissé Touré Alcorane sama xarit bobu ak ki nga xamanteni moy Abdoulaye Diack Serigne Seck ak Mam Ndjay Imam Ndjay machallah ñu ko koy parki tamit machallah diko ñaanal diko wax nan ko sakla ci sénégalais yi ki nga xamanteni nak mom tamit ku spécial surtout ci ñun ak ci matar muy soxna mati yad nga xamanteni soxna so am solo machallah ak domam Aïcha Dramé Touré mom nga xamanteni mom tamit sunu xarit la sunu kolere la di wax tamit soxna Rokhé Diop nek fele kebe mer nga xamanteni borom alcorane mom tamit ndaysan di jangale kat bu mag di hafizul quran mom tamit soxna Rokhé ñu lay ziar bu baakha baax di ziar wa Akhlu Daoud yep nak association bu mag bobu nga xamanteni Cheikh Omar moko jité té ñom Jamil nek ci sama rak ju bax joju ak les carré du Sénégal nga xamanteni Imam Makhtar mom moy président ba té ñom Hamza ñi yep bokku ci ak gaayu am solo ñom Mohamed Touré ak nga xamanteni moy Mohamed Ndaw ñom ñep ak Khalil machallah fay demb jaar fi def lu am solo donc ak ki nga xamanteni nak moy seyna bu jigen sunu jigen ju bo am solo sosu tay jang alcorane matruda
ñu koy ziar ak matrout mi nga xamanteni mom moma bolé won ak mom ak nimim sama ñaari rak yoyu nga xamanteni organisation bu ma dugg rek dañ ci japp kon ñu ngi leen di ziar bu baaxa baaxa di la wax rek ni ma ngi leen di jox nak ki nga xamanteni tay nak mom moy suñu invité mu nu yok yeen koku mom lañuy wax Mohamed Seck. Mohamed Seck, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله وحده ولا نعبد غيره والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد قلنا بنسنت يا لجلي تي يونت بي صلى الله عليه وسلم ني ماي فك ني سما سيرين سن حمدا ني لا يوم باهمي سن مصطفى الحمد لله دي نيال نيب جام نا دي نيو ني ديغلو جرهجف محمد سك تي نوي بو مات بوبو تماتالي كون دوم باي حمزه بروم القران مو نيه بي gaay dafa melni duñ doyal ci yow. Assalamu alaykum. A'udhu billahi samial alim minash shaitanir rajim la'in aw sharrun nafs wal lisan. Bismillahir rahmanir rahim. Munfaridu bil kamali zun ni'am alhamdulillahi rabbil alamin minhu lahu wa minhu li ghayrihi wa min ghayrihi li ghayrihi lahu. ثم الصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. تحيات قلبية وزيارات ودية ونقول لكم بأحسن التحية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جناب ñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal képp ko xamni way jitu nga alhamdullilah te di julli way di ñaanal ñi tedd ci hôpital yi yalla yalla safara len ak ñukoy soxale di am bekté contentement ci téw bi nga xamni mom lañu téwaat fi ci Africa Seta alhamdullilah di ci andak ki nga xamni moy suñu doomu baye bax lool masha Allah di Mustafa Fall ñu koy ziaré diko jox nuyo bi diko yégal yégu wayam waye di ziaré ki nga xamni mo ne ci bop liggéey bi ki nga xamni mo ne ci bop radio bi alhamdullilah ñu koy ziaré baaxa baaxa baax diko ñaanal yalna mbiri jëm kaw jëm ci kanam inshallah di ziaré képp ko xamni yaangi bégué Africa 7 ak képp ko xamni yaangi safa alquran waye di nuy sama ñaari wayjuri di len ziaré waye di ziaré al oustaz ngiran ma nek ci tangeej mo lay jangalé ñaari soxna yaatal ma lool vraiment waye tamit di ziara wa ahlul qur'anul karim ak wa ali daoud ñom ñep ñu ngi nuyu di len ziara di wax dal am nañ mbekté ak contentement di waye di nuyu suñu gan gi nga xamanteni fa tabarakallah mom lañu fassiyena andal ci plateau bi diko wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum dalal ak jamm yeek fi nga sekkal alhamdullilah wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jerejef señ hamza ci nuyo bu mat bobu te matare ma sha Allah mais non rek nga mëna mel bëgg nañ ci yow lol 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 legui li ñi def rek dañuy duggal suñu ki nga xamanteni moy suñu invité nak nga ubbi émission bi ak alquranul karim bismillah muhammadu sek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما
وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله خمسة القرآن دالنا تيينه تيت ستنا تيت لول لاني سوخلا في القرآن vraiment it mu don ko xamni buy jang da fay tewlu alquran ji machallah baye xam ni muy jang ndax alquran mo mel non alquran boko jang dang ko wara tewlu deug la jox ko sa lepp nak vraiment nonu da jangé li nga xamni moy alquran ji vraiment am nañ bekté contentement ni la rek yalla yalla motali machallah inshallah légui dañ lay baye rek nga defat nga jangat yenen ayat bu ko defé après nak Khamsa ñu bayi ko mom tamit gaay xamna ñu koy xaar waaw soppé ak yoyu na ñu koy xaar comme que bis bi sa bis la mom dalay accompagner rek tay inshallah acca momadou bismillahir rahmanir rahim ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله
بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد ولو أن ما في البحر من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله نجانغ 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 فاسون نجانغ مي خمسة واو نيما كو واخا رك خامغا نجانغ لا تي گن موي نجانغ مو دال دا دا في ام لومي ديف تي ياو ام لوي ييت بودنا njang mi ñu naan comme njangum hamza fa wa njangum hamza mu da bari bir wi way njang mu set tay dal après jëm ju koy jang momit toroxlu way parce que alquran mo doon lo xamantene boko jang da nga wara wacce sa bop waye tamit amno comportement way du la neex nga comportement melni hamza lolu bëggu ñuko ci te mom dama ko remarquer ci jangam vraiment jox nako gëdd nim ko wara doxale doxale nako non ma sha Allah alquran da fa reuy ndax mom la yalla di wax ni dis na dis go xamantene mako tagat bamu xat ci xolu doom adam law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah mashallah su waccion ci montagne dañuy tas tas ngir toroxlu gi ñuy toroxlu deugul kon asaman ak yalla tagat bo mu nek ci doom adam nak lolu nak ndam bu lo xamni yap yap ko deret rek la mi ngi non mashallah suñu borom bi kenn lu vraiment dang ko wara beug dang ko wara sop waye surtout nak kuy jang ñang mo xam ñang mu dal dal la ndax alquran kama unzila comme ni ko cheikh makhtar di waxe comme ni mu wacce rek warattilil qur'ana tartila mashallah yaa alquran taftelako aya par aya mashallah yaa la sonu ken dal ni faqra'u ma tayassara bi japp na ci yow jang ko rek ay bu melni hamza jang lo xamni japp na ci mom def kay mom mashallah vraiment nak mom jang na li japp na ci mom waye tamit ratil nako mashallah lolou la ci yalla bëgg ndax lolou mi ngi ci bir am mu ngi ci bir vraiment ñi ngi am ayat yi mu jang legi ay yi mu jang nak defa na suratul luqman la ndax it lu am am solo la moy luqman al hakim ku ne deg nako nga xamni wayjur bu nek lima ci jangale moy wayjur bu nek war nga sa bo toge sak semaine boko mënul sak mois boko mënul sak at ngay wo say njabot ci kër gi di len yedd di wax ak ñoom ko luqman al hakim nama def ak doom ji wa laqad atayna luqman al hikmata an ishkur lillah wa diko ding ay dingane yo xamni yu bare bare la ya bunayya aqimis salat del taxawal julli ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf boy digle na nga digle njek wa nha 'anil munkar boy tare na nga tare lu bon xolal mi ngi digal dom ji waye mi ngi digalat tamit la tushrik billah allah akbar bul bokale sa borom allah akbar bokale lu graw inna allah la yaghfiru ay yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha mais legi jamono ji est ce ngi ci waxale pour ñu maytu ko yalla neena dina balé bakkar yépp ba mu dess bokale wa mbokki ndax li jarul ngay wo say doom di len fatri maytu len bokale ndax bakkar bu sewla is boko dewale te jigelo ko sa borom subhanahu wa ta'ala sa keur mom amul natam le moy sawar wallahi kon lol la luqman al hakim don jangale ak yenen ak yenen fonkal say wayjur lepp mi ngi ci ayé ma sha Allah ma ngi lay digel nga fonk say ñaari wayjur bu jeng ak ñom ndaysan wayjur buñu digelé lo xamni borom bi subhanahu wa ta'ala andu ci bañal bu ko def waye xamal noy maslaha ak ñom mu rafet bu non yow nokoy jangé وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنْ اشْكُرْ لِلَّهِ اللَّهُ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ
كفر فإن ربي غني حميد. ما شاء الله. ما شاء الله. الحمد لله. أنا خم دال. vraiment أيوة خمني. وي كيف كي وي جور أمك responsabilité pour جل كو. def ko roy way don ci reference bo xamanteni mom ngay def ci sey njabot tout temps nga len di conseil ñu ragal yalla di fonkuat seni wayjur ndax wayjur lu mata bay xel la waye tamit de meytu bakkar bobu nga xamanteni luqman denk nako domam moy bokale lu mata bay xel la jerejeuf hamza legui nak xam nga ni il faut mu dugg ci youtube bi touti ndax gaay nga commencé yengutu ci facebook bi ku bëgg sétane émission bi rek tamit mën nga dem ci facebook bi bo defé africa 7 radio rek di nga ko sétane di nga ñu sétane en direct en image donc di nga fa mëna tamit interagir ak ñun ci ay par exemple ay commentaires yoy def ku ci melni Moussa Diakhaté mom tamit mu ngi ziar bu baaxa baax Moussa nak tay imam nek fi waaw waaw imam mom tay dafa am ngant dafa am ñu mo wala do wut waye ba ñu sax ci wutu ko manela Barcelone la joueur bu genn benen du jinné yi mom defé nani rawante wu ñu imam mom ma sha Allah xamna ni mu ngi ñuy deglu xamna ni bëgg na ci yow ndax fess nga place bi Hamza Fall ma sha Allah ci explication bi Mohamed Jibril Diallo néna xam nga xaritu Mohamed Sek la ndaysan mu ngi nan mon frère sama soppé sama xarit ma sha Allah ak Moussa Diakhaté Khalil Sow mom borom émission bi la mom dañuy top sa suné Khalil ñu lay ziar bu baaxa baax ak Khassaja tamit ma sha Allah sa ami de classe la xamna ni Khassa waaw Mohamed ak Momo Rasoul Sek mom nak néna gaay partager vidéo bi partager len ko nak partager lolu waji do wax partager amna tamit ko xal wa Khassa tamit ñom ño nek vraiment diñu top moment bi ci émission bi xamna ni ñeneen ni dañuy julli takusan rek dugg ci inshallah xamna ni ma sha Allah legi ni ñi def rek moy xamsa ñu bayyi la nga am ay ayat rek lo beugale ñi deglu après ñu soga delu nak ci Mohamed Sek laaj ko nak mom moy kan parce que tamit il faut ko ñu ñi deglu xam kan moy Mohamed Sek fan la jangé ak ko jangal ak li ñi def ak lan moy mbeubatam ëlëk inshallah bismillah jaaduna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا
وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله إمام موسى جاحتي مني توب ساي كاري بو ماك بوب إمام imam mashallah ñi ngi ziar imam bu baakha baax mom imam mom il faut nga ñew yow il faut nga préparer kérok sura no wax na ko jaaduna de imam ñi ngi lay ziar bu baakha baax ñi moko baax waaw ñi dégg fi mu né parce que mu ngi top émission bi mashallah bi ñaké ñaan sax waaw ko am solo way mashallah yalla nako yalla mom tamit taxaw amin ya rab waaw mom rasul sek tamit mu ngi téwlu jotaay bi légui nak dañuy ñew rek ci mohammed sek tay buñ doon mohammed sek buñ bëggoon xam mohammed sek moy kan alhamdullilah mohammed ben talib rek bo xamne dafa téla duggu daal nak jaar daara jang alquran jang yi lalu ci alquran yépp yit jaar fa dem ci ay yenn ci ay concours ci ay musabaqat joge fofu ñew di jang école hmm dal ci talxas bi ban classe nga nek terminal la def terminal ngay def ban école mujamma ah machallah lay jang franco arab naam franco arab ngay jang fi mu ne lan nga yaakar ni euleuk inshallah beug nga ko def lima beug doon waaw li nga beug doon ande inshallah taxawal alquran rek nek alim bu mak ci alquran xam li aju ci alquran yep am fan bu bo xam ni rek ci alquran lay aju suñu ma fa kiwe dal fek fa lo xam ni inshallah waye ci côté aduna tamit yaangi préparer parce que yaangi ya préparer sa bop parce que yaangi jang wa ma ngi jang de man mom alquran bi rek mirum aduna dama ci waxu dara
alquran rek lañ bëgg faatu walé inshallah di ngeen ko faatu walé way nak yenn say nak aduna bi amna to ci baax nak waw ndax li lay dundal ak li ngay dundal ak sa njabot ak ngay taxaw yépp defé na ni lolu il faut que nit ki tamit bayyi ci xel way xana ñu nekk ci rew yalla bi rek so ci nekké mom waaw bo ci nekké kay am lu kenn amul waaw muy aduna ak alakhira nak bi gaay naan jël fi pay jël fa le pay jël fi pay jël fa le pay koku mom ma sha Allah légui ban at nga wacc alquran ñu ngi am 11 ans la wacce nga am 11 ans ci ban dara dara buñ nane luqman hakim xamna sama serigne ngi meseena sa manki nur ah fan la nek nanu ah yembal la nek non astaghfirullah tengej la nek ma sha Allah muy ñu am solo gis nga ñi ubbi dara yi war nañu mëna jangale sax wa war nañu leena delo ndukkel wallahi dafa war da parce que buñ len faté parce que tamit dara ci bopam dañ leen wara jappalé dañ leen wara jappalé ndax ki nga xamanteni mom moy dundal li nga xamné moy kaddu suñu borom wallahi diko yëkëti ah ndax dañu wara bayyi benn mbir moy yalla dafa wax ci alquran ni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wallahi moy bindu ma nit jinna luddul ñu jaamu waaw waye lu mu waxat muni a'rifuni qabla an ta'buduni kon dañ ko wara xam avant ñukay jaam waye fal lañ koy mëna xamé téré téré alquran deug la mo ni fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila allah jissum mom la jital ila allah moy alquran rek wa rasul hadith yene tim deug la kon nak lolu lu am am xamna mom mi sax ñi waxal mo ñu gëna deg yoy deg yoy ñun té abadan abadan ay talib rek xam nga cheikh makhtar mom damay wax rek wutu ko yombul waaw ndax mom imam 0.2 xam nga nga waxe 2.0 ni ñu nonu ma sha Allah kon nak ñoko fi jema wutu waye yalla xamna ko dañuy jëm rek lu ñu man deug la kon nak serignu daara yi dañ leen wara jappalé ndax it ñom ñoy ñi nga xamni ñom la yenenbi ali sallallahu alayhi wasallam ni ñoo gën ci kaw suuf khayrukum man ta'allama alquran ak weur sank rek ñu ngi koy waxtane mu doon lo xamanteni kepp kuy nit te bëgg lu baax war nga ca fexé bok waaw war nga ca fexé bok man mi mom rek lay wax ni ñoon buñu taxawé man leen yéena ma gën ndax yalla moko wax jangare alquran ku ci jang alquran diko jangalé mo gën ci yeen wa gis nga kon nak kepp même boko mënul sax fexel bëgg nitu alquran deug la même boko mënul fexel di déglu alquran di déglu alquran ala la nga dégg na ah mënu mako rek jëm mako déglu voilà voilà effectivement man nga ko déglu mu soppi la man nga ko déglu mu raxas sa xol ak wër li nga wax ndax it alquran bu sétalul xol amul lenen lu mëna sétal xawmako xawmako yi wallah dañu wax ni kullu mawludun yuladu ala alfitra ku juddu da nga sét wicc comme xol bi foy balance lay doon deug la ay foy balance bobu bis ba nga mesurer ngay commencer bind takal ko waye nak bo amé chance deug deug yalla bolé la ci ahlul qur'an yalla mën na la dimbalé ba bu taxé nga xam ni ngui koy raxassé effectivement deug la ak am solo moy dal yéna yoré sabu bi ni ngi na mën ngi nonu su taxé mën ngeen ko faxassat ful ko ba mu sét kon ñi jang alquran nañ ci bayyi xel té tamit comme ni koy maktar di waxé ak ni makoy waxé rek nañu waccé suñu bop nañu waccé seen bop sax la bëgg wax ndax man bokuma ci nak man dédd waye yow yaangi liggéey alquran né man dama koy bëggé rek waye bokku ma ci man tawaa Allah rafa wallah ma sha Allah ku wacce sa bop rek borom subhanahu wa ta'ala mo lay yegati mo ngi nonu te ñu leen di wax tamit ni alquran bi du concours kenn du ci concours kenn du ci dak paralu yalla la bokku tak mbirum aduna du real barça mo ngi nonu du real barça non lañ ko waxe ma sha Allah kon bo gisé sax ko xamanteni ci sa mbokk la ci daara ji même bo gisé mu meuna jang sax dawal ni ko ya fi man donte mo ya ko man da nga ko yok solo imam makhtar da koy wax lu bari moy ñun jankat alquran yi deug la amana meun nañu bok groupe wala ñu bok ci li ñu yëngu waye de nga ci gis ño xamanteni seen xol yi dafa melni lu ñuul manam ku ñu gis rek dañuy japp ni yow mi ñoo la wara fété ko deug la lool nak la wara deñ lool nak moy tardel doom adam waaw deug la nga xamni iñan lay doon ta al hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar hatab manam iñan da fay lek jëf ju bax comme mat ni sa wara ni mi lekke mat kon nak buñu nañu yeenante lu bax nit ki yeenante lu bax tay jappalante te doon ben say ta'awanu 'alal birri wa taqwa da la yaqal dara sa nañu dimbalante ci bax wa lu ci tek wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan bu len dimbalante ci bakkar ak nono deug la légi té nono fi yes lolu fi yes yalla nñu ci yalla musa ñu baye xel ci lolu ci nono ak concurrence
ak ki mako dakk jang ak mako sout pourquoi mu def li lolou mom koy def rek pour man deggo alcorane fayna jang nga ko rek mais deggo alcorane nañu ko def man lima japp lima gem moy nañu ko def ngir and dolel alcorane mu am dole mu djup deug senegal yepp xamne li moy deug moy deug da moy deug moy deug bala nga xamne moy dug na deug nga dug ci bammi ma sha Allah ma sha Allah muy la am solo kon dañ lay bayyi wat rek nga jangal ay ayat bu jël yi nga xamantene ñoo ñi deglu Mohamed Seck أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين صدق الله العظيم صدق الله العظيم خليل سو مولاي توب ندسان مي واخ لو داو يارام ندسان نينا ساي فمو تود فريمان خولم سوارنا سد يال نكو يال دا خاري ادنا في داو سي ndax nak bayyi fi tout tank bo xamanteni alquran ngi ci deñum defena ni dara gënuko am solo kon ñu ngi la koy ki bu baaxa baaxa baax di ñaan yalla wutulon wutuko ci yeen ci gannaawam ma sha Allah Khalil gis nañu message bu bëgguma lire lepp sax parce que c'est tellement émouvant que bëgguma mu ngi non dal kon wa tarkal dal waaw yaa ngi sa papa Mbaba wa mungi keur ga tan keur ga nu mu tuddu xana do ko nu Ansof Dial mang koy nuyu bu baax ma sha Allah ñaan Yalla mu defal ko tawfiq amin gën ko fay bay ba ci kanam insha Allah amin ya rabbal alamin amin liñ doon wax sank rek ci ki la jangal alquran ñi nga xamanteni ñom ñoy oustasi dañ leen wara jox geut tax li tax ñu leen di jox geut ñi jël xalé yi di jël alquranu karimu Yalla bi di ko duggal seen deun koku defena ni ñom lañu wara gëna wëk ci réew waaw
buñ doon fay ñom lañu wara gëna fay ñoo wara na upp salaire wallahi bu doon jappalé ñom lañu wara gëna ndëkk jappalé lool mo rew amassa de ko xam voleur alcorane rek mo xey def ñu nonu lool nak mo ñu andil suñu put ci xobé problème yi rek ñu nonu buñ ko jëlon dundu ko buñ ko nit ni mom lañ ko gëmé jappalé ci jël ñi nga xamanteni ñokoy joxé tek leen dans de bonnes conditions jël leen dégal leen ci classe yu bax dafa leen légui 10 ans man ma la wax li Moustapha bo ñëwé Sénégal do ko xamé ci mbax Sénégal mom ndax nak toujours dama koy wax mom lolu mom duma ci deñ té dama ko gëm moy Sénégalais yu bonu ñu dañ leen won won mbax wallahi yalla la ko ci wax mais bo leen woné mbax gis nga ko xalé yi bu leen woné mbaxu muru yalla ko wax ko gënël ci biti amna ay temps ku tek foulard sa bop ñu na da nga magget yow loy def ni bañ la wa tay ñom ñoy def buzz amna ñu am dañ na la duma tak soxna su muru wul Allahu akbar ko ngor de tonto Moustapha donc dafa am lo xamanteni waw ba am lo xamanteni man dama ko gëm ñun suñu genre gi tamit amna fuñu fété wol waye biñu gisé dëgg gi ñoo ngi ñew sant ci nap nap ni ko mëné rek donc té mënuñu ci dara machallah ñu bari au moins mënuñu ko way ñu ngi koy deglu muy neex suñu xol liñu joylo buñu mëne def li nga xamanteni gannaaw yalla Aliou Ndiaye moko fi taxawal dam don directeur bi jox ñu émission bi xam nga ni ñom tamit ñu ci bay seen wax ndax radio bari na fi te nangu wuñu won li wallahi ñu jara ñaanal Africa set te kaw ca kanam rek dina len raw ñom ñep ndax alcorane ku ko yëkëti rek yëkëti wallahi ko yëkëti yalla yëkëti la ngi non moy lima wax rek amna solo trop Serigne Daré dal nañ leen gëna jappalé wat vraiment ndax it ño yoré li gën ci kaw souf ndax yalla sax bi mi wax sama wa kër bu fekkon amna wa kër ñenn ñoy sama wa kër moy ahlul qur'an deug la kon nak ñoñu du yamuñu kenn yamuñu len len vraiment dal lolu nak lu am solo té nak nañu xam seen bop ñom tamit nañu xam seen bop lolu da ci bax waaw parce que dafa am ño xamanteni dañuy profiter toujours xam nga saku pomiter bo dem amna benn bu ko ci benn bobu nak lañuy bëgg prox ndol ñom ñep non lañu mel kon nañu défar waat nañu défar gëna gadj fara ji gëna taxaw xamni amna non yo xamanteni buñu sañon liñuy def yépp fay mi ngi non waaw lool nak liko li len ci mussal moy ñu fekk len ñu balende ñom balende bi moy lan moy buñu len fekk ci dara luñu len di toutalé wala luñu len di blâmer wala lo xamanteni vraiment da len di soufel té ba paré diko duggal nak ci xalé yi nga xamanteni dañ len jang parce que jang baxna lool waye éducation bi daf ci top mak ñi fofu lañu mëne won dañ lay jangal ba nga ni ar ñu ki la yar la ba nga ni neurumeur donc lolu daf ci am solo dañuy faté lu ko ni xalé yi tamit dañ leena wara yar ci gelen wara mais du jang rek mokal na alcorane rek nga bayiko mais da nga base bi tamit daf ci am solo yar moy base bi parce que daara yi ñu ci bari dañuy li tax ñu fa yobbu seen dom moy dañu bëgg seen dom yar yaru dañu bëgg seen dom dindi ci mom ay jikko yo xamanteni mi ngi nekk ci mom lu mel reuy xam nga daara bo fa nekk reuy day dañ ci mën ta nekk sax mo tax ñu bari mënuñ ko comprendre ci ci bi sama sanar gi ci tiap tiap bi bo bu gisee xalé yi sa nan dañ leen di yërem fekk ne xalé yi leen yërem ñom xam nga kañ ko way xam nak bo démé ba mag ba commencé di mag di xam tout ci xam nga ñu comprendre ndekiti yo man li sam papa doon ma duggal du dama bañ ndek dafa bëgg dindi ci man ay jikko yu bon motax nitu daara ak nitu français mënuñu yam mënuñu yam parce que éducation bi la xam nga li tax sax duñu yam moy ñi aduna lañuy jàngalé voilà ñi la nak ñu ngi jàngalé yalla mi nga xamni mo bindu ñoñu di wër aduna té ñi jàng daara dañuy am ñaar yépp dañuy am sa'atu daara inshallah non mu ngi non inshallah gis nga ko sax mom lay togné gaay néna leen légui bo démé ci entreprise yi ñun suñu genre gi ba dañu daan togné ay bawol bawol ak yoy parce que ñun ñoo dañ ni ñi jàng dañ daan xol kiou daara yi nan len no ñi ay bawol bawol ay ki lañu legi nak ñoñu ñoo créer sen capitaux ba jël ay entreprise créer ko di len liggéey lo ñom gën na université yoré ay licence ak yoy ak ay master ñoño len jël legi di len liggéey lo ñom ñu len di liggéeyal te demb dañ leena xébo wa bo waxé ni sax ki la ñam bay bo wayo di alcorane tek lu len fenn wa tay mi ngi non waye tay ku dem ci serigne bou xam li ñu ambossé ak borom xam xam ñu ambossé nga dem ci ki nga xamanteni moy ki ja Abdoulaye Dia dem ci ki nga xamanteni moy Serigne Seck Azas ñoñu ay ñu yoré master jang ba ni ar jang ñoon France ñom lañu jël ñu leen di liggéey rek seen or kon yalla mom mëna arté donc kon imam mata Hamza la baye ñu bëggalat ci parce que amna bo xamni mom xamna ni dang koy jangal Aïcha ndax mom moy vidéo ñu doon laaj sank lan la ji moy bima statue bi nga statue tamune ma tonto Moustapha envoyé ma kon xamna ni soxna Aïcha madame Touré bu ko déggé dina bëtt inshallah nga ñëwul ko fa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد وقال موسى إني عزت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد يا الله ما شاء الله يا الله ما شاء الله كوكو مانكوي ماي سما خريت بابو لي عائشة درامي مرام توري ما شاء الله دي نوي والي خديجة درامي اك سينبو درامي نيوم نيب نيوم خامغ ني ايميشن بي دنج كوي توب سين ايميشن لا ما شاء الله دي تي نوي تامت عبد واد فله دارا نيوم دا نجي توب ايميشن بي اك ليغا خامني موي عمر سي ندسان سيين بوبو داماي وو صاح سونو بن ايميشن بي نان ما بوروم ايميشن بو نيه ندسان مانيكو يين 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 نيه ما شاء الله اك عائشة كامرا خديجة نيوم نيب نولين دي فريمان اك Jamil Seydi Jamil wa ñu koy ziar bu baax koy ziar bu baax baax xamantene mom moy Mohamed Touré ñom vraiment ñu ci liggéey bi pap gay alcorane mom nit ñu koy ziar pap gay ñu koy ziar bu baax baax sama Khalil le rek bobu Khalil Khalil ouf ziarra jaaro na fi waye barke na fi empreinte dinay dafa bari waw ci tele bi la jaar ci radio bi inshallah inshallah mom ak imam imam Moussa imam Moussa yi mu ngi deglu ko bax kérok japp na ko néna ko mu nan ma non demal ci Khalil ak ko yow ligal rek yow mom il mom da def sawadu da wacce bopam ndaysan ndaysan machallah yekati ñep machallah yalna yalla fay ziar bu baax colonel Issa Ndiaye ak soxna Seynabou te max ki nekk fo Jamil ci daaran daara am solo machallah nena ko fi il faut que ñu def fi reportage inshallah wa soxna yoy yalla taxaw leen machallah kon bigalatal nga xamne ñoo ñi degg rek ci ayatu alquran bismillahir rahmanir rahim asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udna wa ja'alna jahannama lil kafirin hasira إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة
وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله من ma yenn say fi daf may xawa japp man neena len buma yagge tok ci digg bi rek bo moy tour am Mohamed Seck le grand réalisateur ñu ngi lay ziar bu baaxa baax Mohamed tay gis nga gaay rek buñ ma tanché ci digënté ci digg bi damay xawa émission bi daf may xawa japp han Mohamed amna neena sa ma sha Allah Mohamed bëgg na lool ma sha Allah mo nekk ci technique bi diko réaliser mom tamit alcorane rek lay dundé Mohamed yoy non ngay ki yoy ngay kiel Cheikh Makhtar dem ci kiel bok insha Allah jambar na di nuyu mala mom ak mala ño nekk ci technique bi di sante nak gis nga xalé yu ndaysan xalé journaliste ñom Mariama dem bi ngay jamm ñom Adama ñom ñep gis nga ñom ñep ndaysan kër gi xalé yi dañu bëgg alcorane ñom xap ñom soxna biba aba sax ak nga xamanteni moy Souleyman gis nga len demb ndaysan da nga len beugal ci alcorane motax neena la ñepp baax Senegal ñepp baax dañ leen won lu baax wallahi dañ ko won rek biñ leen ko commencé won gis nga ko ma sha Allah mu ngi yaatu te dama ñaan yalla gën leen degeural ndax li bo leen koy jang bu ko radio li nak lañu wara roy li mo jara roy nañu roy man créé wumako nañu roy buma sañon damay dem ci radio bu nek ni ko jëral émission bu melni nga koy def ndax bu dajé rek du bari défaru Sénégal da nga ko xam nak ñu rof la ci bal la mu ngi no asso nga xam lan moy ñëwé deug la motax liggéel alcorane lu ko way mëna def lu ko way mëna jëndé jarna ndaysan gis nga soxna Mati Yad mu ngi wax yu am solo yo xamanteni soxna Mati Yad drama ma sha Allah mom tamit daf ma yobbu ci xal soxna ci yow ya bax yeena bax ma sha Allah waaw man mom ndombala rek waaw alcorane mum sa alal sa doole sa mën sa bëgg sa experience mais ya ma sha Allah yow lu am solo ngay def waaw référence nga vraiment bu la neexon nga ne ci yenen ta xamna ni di nga ci am lenen waye na nga bayyi lepp ñew jël li nga xamni moy alquran karim di wax sunu borom di ci liggey nak ta nak fasiyeno wo bayyi vraiment ku jara ñaanal nga ku jara ñaanal nga wet ku jara roy nga vraiment ñepp buñ meloon ni yow yakarna ba ci tiktok bi sax dama lay gis ngay partager li ngay def ndaysan nit ne bëgg alquran rek même pas 2 mois 50,000 abonnés presque gis nga kon moy wone amna ñuko bëgg waye dañoo amul moyen bi wala dañoo gisul effectivement deug la koy ñak gis ku len ci dimbal rek te lima gëna yëm ci tiktok bi buma dugalé yenn say sen vidéo xam nga dama ko bloqué won mais da ngay gis ño xamanteni commentaire yi dañ nan ci dem resolu lay dimbalé ñu ubbi ndax buñu amul sax connexion enregistrer ko di ci bo bañ ko waxé ba légui dama ubbi légui ku mu neex mën nga télécharger ba doyal bo démé le vertu fall rek liñ fi mësa jang yépp presque dinañ ko dugal ci li nga xamanteni mom moy tiktok ngeen ci deg di nuyu sunu directeur programme Serigne Barke Sy Diop mo nek nonu ci cabine bi machallah di directeur programme bi fi di technicien bu mak
bo xamanteni compétence am ken wérantetu ko kon barka ñong lay ziar bu baaxa baax di wax rek ni yow bëggalal gaay nak di Cheikh ñu jël ben saara jël rek inshallah mënu xamna ni sa kilifa mom suñu jang der yow jël rek parce que yow bis bi sa bis la yow bis bi sa bis la dama lay kéré bis bi sa bis la yow yaay invité ki bi mom dalay accompagne wala wétalé rek waaw dalay accompagne lay wétalé nga bay laqatu bi nak sank bim ñewé lim duggé ci kër bi bako rek Aïcha bismillah Muhammad bismillahir rahmanir rahim وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله جان موم ستيل بي صاح موم مو ام سولو مو ييمي ما شاء الله مو تخ محمد سيك نغي ييغوتو سي كافين بي فريمان ها ما شاء الله ستنا ليرنا ما شاء الله دالنا ها محمد كما انزل كاي ما شاء الله ما شاء الله مو تخ كاي واخوما لا دارا واي نيوم رك بوما دان جوتانتك موم تليفون نيوم رك ما شاء الله داغا دان كي صاح لو سنغالي وا وا ورا فاي نك داغا ورا يوب جي عبد الله dit ko mom dañ leen koy baye rek inshallah nañ ci yob rek inshallah après nak nga ñew ci Ousseyri parce que ñu bari ñuy deglu mom Ousseyri mom mënu amuñu ci dama defal yow mi ne ci technique bi dama defal li nga dan defal sama mala mère mohammed deug Hamza neena de ko defal li nga dan defal cheikh matar mixeur bi lay wax te bobu nekatu fi mais bi neex na bi parce que bi da ngay sori أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافض
الغيظه الرافعه اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بثا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين
ثُلَّةٌ مِّنَ الْأَوَّلِينَ وَثُلَّةٌ مِّنَ الْآخِرِينَ وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله صدق الله العظيم ان شاء الله ها القران بيان لا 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 كي موم تي موي دين دي ماغي لغي دنج لاي باي وات رك ندم باسكو تان بي موغي كومونسي ديم امناني اي 20 مينوت ني ديسه ولا ماتوكو صاح خمناني واو لي ني مات موي 17 مينوت à 7 minutes waaw ok liñ déssa bari wala lay bayi wat rek nga jangat ay ayat beggalé ko parce que liñ déssa bari wul inshallah ça bismillah bismillahir rahmanir rahim man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah وَمَنْ تَوَلَّى فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا يُبَيِّتُونَ فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرِّض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا صدق الله العظيم trois minutes moñu déssé xawma carte 3 minutes
defena ni mo ñu déssé légui Hamza kon dañ lay bayyi rek nga jang ci ñaari minute wa doha bi rek ci ñaari minute rek wala bismillahir rahmanir rahim wa doha wa al-layl idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wa lal-akhiratu khayrun laka min al-ula wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما وضعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم ما شاء الله حمزة لو نيو رك بن 30 سكوند إن شاء الله. أنا نيو نيما بوكال كلاس. واو. سما خايبي نزال شيماني شيخ بجان اك سما بن خايل كو خامني نيو جانغ نون دارا جا تيان سعيد اك سما يين خايل نيو بري ملني ابن عثيمين اك نيت ابراهيم اي نزال ان شاء الله دي نيو سنيو دارا ييب دي نيو كيب كو مي سيدان دي نيو سما لاقال ناك سما مام نزال نمو تولو solo joxane la tuddu soxna joxane kon ñu koy nuy bu baax mam boy ma sha Allah bu sul fan Hamza waaw kay xara amane mbekté contentement rek ñu ngi ci mujjantal gi di la ziyara wat am mbekté contentement di la ñaanal way di ziyara kep ko xamni mi ñu doon sétan alhamdullilah di ñaanal ñep jamm way di ko saaku ci ñep di ñaan yalla nañu yalla may yag fekke tal ak man inshallah taala yalla nañu yalla defal koru jamm cheikh ramadan mubarak inshallah taala am nañ mbekté contentement amin ma leen gëna am mbekté amono africa set ñu ngi di gërem ndax invité nit mu ñew defena ñun ñoko amal ndukal kon ñu ngi lay gërem bu baax momu mohammed sek di gërem sama doom bay Hamza mom ci kër gi la bok motax mom gërem ko sax yaq say ki la ci kër gi la bok ma sha Allah di gërem mohammed sek mi nga xamanteni mom moy réalisateur bu mag bi mom les merveilles de la umma ma sha Allah mohammed yalla nga dundou 120 ans sans ordonnance sek yalla na la alcorane taxaw ning ko ni nga ci nabé yalla na la aré nonou kon di jox di dajé rek inshallah ñi nga xamanteni ñoñu doon deglu ko ci melni soxna mat yad ñu koy ziar bu baakha baax diko delo ndukal bu baakha baax ak ñepp ak ummu mohammed muna mohammed mom ngi ci won ci ummu kalsum ummu kalsum mom ma sha Allah day top emission bi ummu ñu lay ziar bu baakha baax wa ama dikke wa dikke italy mo soppela ku may bege la ndaysan ko ziar bu baax kon dikke ñu lay ziar bu baax emission bi sa emission la comme ku sopp am sa rek melni ni emission bi ga sopp kon ñu leen di jox di dajje rek ba aljuma inshallah 16h30 ñu andilat len benen invité inshallah mu bëggal len alcorane alkarim té bu len faté nak concours bi nga xamanteni africa 7 tv mom la len andil té ñetti plateau yi jall mu dess ñaari plateau yi xamna al-arba gi ak al-khamis gi lañuy mortali quart de finale bi après nak té benen semaine sogu dugg ci demi finale yi gis nga xalé yi ma sha Allah réalisateur yi ci kaw africa 7 dal ma sha Allah xalé ay jambar lañu waaw lu ci melni mbokk bi jambar la wala ñom ay jambar lañu ay réalisateur mom te gis nga liggey bi yépp ñokoy def mais duñu fay liggey bi yépp ñokoy def 90% la nga xamanteni mom lañuy def ci émission technicien ñokoy def te duñu fay mi ngi non dañoo ñuy taral da baral ñoy taral kon ñom tamit amuñu seen ndukkal waaw amuñu seen fay manal wa ñu leen di delo ndukkal bu baaxa baaxa baax di leen jox di dajje rek té nan leen nak bu leen faté alcorane bi nga xamanteni moy concours bi tajwid alcorane bi nek ci télé bi dé leen ko top ndax midi lay am ba 13h30 wa gaay ya ngi tok télé bi fi mo ma sha Allah gaay ya ngi tok télé bi wa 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 ñi jéggelu
ñi jéggalu gis nga Mohamed tank ba légui nit ñangi bëgg dugg ci ligne bi di soné di soné mais xam nga alcorane nak bokku tok yenn mënu ñu leena tag mais ñu ngi jéggalu ñi nga xamanteni dañu bëgg wote bi léx ñu ngi leen di jéggalu bu baaxa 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 baax di wax rek nañu comprendre xeyna dinañu set ben model bo xamanteni dañ ko def ba ñom dañuy tok rek di leen xaar pour ñu wote bu ñu wote ben 20 minutes rek après ñu tëjaat jang alcorane dañu am yene génné sen ciofène vraiment dañu am yene ndey sen ciofène mais ñu ngi leen di jéggalu bu baaxa baax di gërëm Mohamed Seck ndax mom mo leen gis ni ñi insister pour woté di jéggalu tamit ñi nga xamanteni bëggoon nañ dugg xamna say soppé say ki ak yoy Mohamed Seck di leen jox di nak wa inshallah wa Mohamed Seck Diallo waaw inshallah man sama jabar Diallo la sant yow dama bëgg Daniel dag ma bëgg Daniel sama xol Seckel bi yow Seckel bi la jox micro am ko naaru ko fi wure yow Seckel bi nga tag leg wala jox micro kon ñu leen jox di dajje rek ba addu ba inshallah jërëjëf assalamu alaykum salaam tullah ak يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته